YouTube channel jàng anglais ci wolof dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bii di jàng anglais ci wolof dikkaat nañ ak yéen ci beneen bind bu bees mu jëm ci bind boo xam ni day aju ci communication maanaam waxtaan wu dox ci diggante ñaar nit donc li ñu tuddee conversation wala dialogue maanaam dialogue boo xam ne dafa dox ci diggante ñaari nit ñooñu ñooy ñan ñooy Abdou ak Fati ni ci ngeen ko gisee ci écran bi boo gisee lu tax jàng anglais nga war di jàng ay dialogue lu tax mu am solo mooy saa yu nekk danga war a fexe ba di jéem a waxantu maanaam situation yi nga xam ne yaa ngi koy toll nga koy wax mi ngi mel ne boo xëyoon war a dem fenn di laajte ni barab sàngam fan la féete yooyu nga mën ko exprimer en anglais nga mën ko wax en anglais loolu day nekk loo xam ne du am solo lay doon niki noonu tamit boo nekkee ci situation boo xamante ni seeni jàngoon nga benn bind bu laal loolee boobaa kon automatiquement day yomb ci yow sa communication day gaaw li ci amaat solo tamit mooy am na ci yenn xeeti waxin yoo xam ni mënoo ko xamee ci lu dul rek ay conversation waxtaan boo xamante ni si day nekk waxtaan wu dëgg maanaam une conversation réelle boo xamante ni seeni yow miy jàng dana la mën a dimbali nga utiliser ko ci dans la vie réelle kon dañuy ñëw ci donc bind bi lire ko boole ko di firi ci li nga xamante ni si mooy maanaay donc ni ki ngeen ko gisee gis ngeen am nañ leen équivalent bi en wolof donc pour ceux qui sont intéressés ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax Abdou kon la ak Fati ñooy waxtaan mais nañ ci ko xool titre bi asking about directions mooy laaj maanaam fu barab féete foofu bu la neex nga lire ko directions niki anglais niki yeneen làkk yi anglais dafa am li ñu tuddee ay accent yu bari maanaam nuñ koy tuddee lu bari am na ci américain bi nu muy waxee am na anglais bi nu muy waxee australien bi am na nu muy waxee ku ci nekk am na baat yoo xam nañ koy tuddee day wuute ak seen morom maanaam nañ koy prononcer loolu moo tax nag kon fii nii bu la neex nga ne asking about directions nekk américain yi nekk anglais yi asking about directions ok mooy nga laaj rek fu barab féete maanaam ay direction demander des directions kon Abdou duñu lire tur yi nag Abdou ak Fati ñooy waxtaan dañuy lire rek maanaay hi how are you hi jàngoon ngeen ko mooy na nga def how are you mooy comment tu vas I am good and you maanaam maa ngi ci jàmm yow rek ok fine thanks ok mooy maa ngi ci jàmm mooy bien jërëjëf loolu mooy daanaka en général mooy li ëpp li ngay tontu buñ la waxee na nga def maa ngi ci jàmm wala I am good wala I am fine I'm amazing I'm okay yooyu yëpp mën nga ko wax ay équivalent la can I ask you something please yes of course ok gis nga can I ask you something please mooy baal ma de ndax mën naa laa laaj maanaam loolu waxin la làkk bu nekk daa am nu waxee anglais bu lay laaj daf lay mel ne kuy jéggul please maanaam wala mu lay donc jox benn forme boo xam day nekk forme bu poli waxin wu tegginu ni ki la ko laaj dafa amee nga ko gis ci wolof baal ma nga defal ma nangam ok kooku def la dara ma nga ko baal ma mais loolu aw waxin la c'est très important nga bàyyi ko booy jàng aw làkk kon da nga jàngale culture maanaam mbatiitu làkk woowee yes of course I want to go to the market could you show it to me please okay gis nga yes of course moom mooy waaw yes mooy waaw of course moom it day gën a feddal li nga doon wax rek waaw yes of course noonu ko jëlee maanaam nga may laaj dara man la waaw man la yes of course okay I want to go to the market could you show it to me please ndax man nga ma ko wan dama bëgg a dem ca jaba laa bëgg a dem maanaam ja mooy marché dama bëgg a dem ca marché ba ndax man nga ma ko wan
s'il vous plaît maanaam please mooy loolu rek s'il vous plaît. It's very near. It's very near maanaam bu ñu ko dafa jege lool. It is very near dafa jege lool. You just turn left da ngay jàdd ci sa càmmooñ. Left mooy càmmooñ. Turn left mooy jàdd càmmooñ. And then you turn right. Et puis maanaam mooy après boo noppee nga daal di jàdd sa ndeyjoor maanaam daf ko bëgg wax ne jàdd ci càmmooñ soo noppee jàdd sa ndeyjoor foofu mooy there you are. There you are loolu mooy maanaam te voilà maanaam boo jàddee ci sa càmmooñ jàdd ci sa ndeyjoor rek foofee la. There you are loolu waxin anglais la. There you are mooy here you are ñooyam kon there mooy lu sori moo tax ñuy jëfandikoo there foofu. Oh I see it maanaam I see it li mu bëgg wax mooy comprendre naa maanaam gis naa li nga bëgg wax I see it. I see it mën naa firi gis nii réellement mën naa firi tamit maanaam comprendre. ok I see boo ko waxee del bàyyi xel mën naa firi maanaam moo xamante ni si daf la jox loo gis nii réellement ci say gët ci say bët wala loo xamante ni si ni danga koo comprendre. niki rek boo doon làkk français boo ne je vois. Je vois moom ça ne veut pas dire que da ngaa gis ni ci sa bët mais da nga comprendre parfois. Thank you. Oh I see it. Oh I see it. Thank you. Thank you. ok jërëjëf gis naa ko jërëjëf. No problem. No problem mooy amul jafe-jafe maanaam no problem loolu bu la nit waxee jërëjëf nga bëgg ko wax ne ko ne t'en fais pas maanaam jaru ko nee ko no problem wala nga ne ko you are welcome. You are welcome. kon loolu moo aju woon ci maanaa waxtaan wi joxoon ci diggante Abdou ak Fati léegi dañuy ñëwaat ci liir ko benn yoon ngir yow aji déglu ji en anglais. Hi, how are you? I am good, and you? Fine, thanks. Can I ask you something, please? Yes, of course. I want to go to the market. Could you show it to me, please? Yeah, it's very near. It is very near. You just turn left and then you turn right. There you are. Oh, I see. Thank you. No problem. You are welcome. jërë ngeen jëf lii moo nekkoon seen bindu tey di leen jox dig daje ba beneen yoon di sàkku ci yéen ngeen abonné bindu ci seen bii di jàng anglais Jolof ngir ngeen di am bindu yu bees yi te it di wax ci yéen bu leen fàtte di bës ci cloche bi ngir boo leen abonné ngeen di jot vidéo yi saa yuñ ko dugalee loolu moo nekkoon seen bindu tey jërë ngeen jëf thank you very much have a good day.